ci lu mu ne waaye jànk yow ci loo nekk jànk bàyyi nga ma nag jël nga sa yoon arrêté bàyyi baadoo la waaye jànk daal xanaa dangaa yëgul nouvelle bi sama nijaay daal moom moo loué appartement buy wax ni nit appartement meublé nag laa lay tegal nii de maa ngi ne noonu sama dalu lank maa ngi toog lu may wax ma dugg ci instant fi mu ne nii xoolal damaa kontaan ci moom fi mu ne nii xoolal ndogoor waaye yàlla laa fay defaral tey xoolal asilam laa jógee noonu pour guddi gi rek xam nga rek yaa ma gën a xam dëgg du neex mooy loolu. ginnaaw nag maa ngi ko roof ba muy wax te moom dangaa war a ñëw reer si nag yow maa lay xaar ñëwoon reer si bu ko yàq ñu ngi suñu mafia yaa ma gën a xam ci kanam boo laajee boo lii sama vocal après nga def ma si ma xoolaat kii ma waaw yow man waaye waaw 19h15 jot na di heure ndogu léegi mu jot di xaaral ma jóg lal gaaw balaa sama nijaay di ñëw. nijaay moom tay bopp bu neex laa koy defaral. da koo jar nag waaw waaw sant la yëf ma maroo ma ndax moom mes bi sax moom ñu ko ma ñee ma jongo man dafa man sama jongo man ak ñu ma am léegi jamono yi bu toll ma toog xaar sama nijaay ma ñëw ma dagg mburu yi ñoom seen yaa ma gën a xam sëñ ñoom. kër gaa ngi. mooy tarkaal. kër gaa ngi. nii rek laa def. barki yonent bi. jam. yaa farwaay li ngeeroo. wuree ñaa. di bay. yee. jam wari doo. wuree gay naa kayoo. yee. jam fare ma xam nga ne jabar ju mel ni soxna su mel ni soo ko amee booy dugg da nga war a way mooy yoon dafa mel ni 4 avril défilation Mbaye ñu ngi ci 4 avril nii. merci parce que tey li ma gis nii. Mbaye yaa ngi dund. merci gëj nga dund man dama foogoon ni tu es mort. non non je mors pas tu n'es pas mort nag. oui tu vis parce que lii ma gis nii Mbaye am na solo jigéen day am suux waaye. te nag Omar xam nga lu ma ne loo gisee fii Mbaye déggoo li ma la wax yow Mbaye c'est macha allah sa appartement bi tarkal daal. macha allah tarkal tarkal denc wax ndànk tarkal. ca dafa gaaw ca dafa gaaw. sois bienvenu merci beaucoup. ca dafa gaaw toogal. jërëjëf. c'est pour toi merci merci beaucoup. li tubaab naan sois bienvenu. non non tubaab damay dégg mu naan def ko comme sa kër na ma. fais comme c'est toi. fais comme c'est toi. merci beaucoup. waaw li daal tey affaire la nga nijaay. ah. nijaay nga tayatoo ko nag. Ajaratu Mati Cissé. Cissé sama yaay ju baax ji bëgg ma nag. ah Omar lii la def ah. bëgg naa si Ajaratu Mati Cissé moo ko def. kii màkk la jóge. fa la ko jëlee jidde. marché direct. kon jeex na. ñu jëlee ko vol mu ñëw Ajaratu Mati Cissé fay ko jox ma ko ni ma li ngay nodd ci jumaa ji moo ma neex moo tax man. ma defal ko man dama bëgg sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf jërëjëf Cissé yàlla na sa jàmm. Mbaye. mooy Mbaye noo lijjantee fii kan moo la li géral fii. Alaaji Jóob ah. yow xam nga ne sama xarit. amuñu nëbb. je t'aime I love you understand happy now people every day night and yes. déggal maa la gën a bëgg dégg nijaay. lii. maa la gën a bëgg yàlla nee na boo amee jabar bëgg ko dee ko wax lu ko neex. loolu mooy kon nag I love you. li tax ma wax loolu dama la boole anglais espagnol. italien yëpp laa la boole ak olof. je t'aime I love you understand happy now people every day night and yes rab ko. jeex na. kon sallallahu alayhi wa sallam. jeex na tàgg. chéri tey damay ndog sama gan bi ndog. ndeysaan. léegi nag comme heure bi daa mel ni léegi jot
te cat dafa gaaw. cat dafa gaaw. nekk ci wàññi rek. xool kay woote heure bii. ku woote. coupé ko. kii jarul coupé Babacar Mbengue. monsieur le maire. allo. Mbengue. Mbengue Mbor Omar ak Mbaye. ñu ngi lay ziar de ci weeru koor gi. déwén na ci. monsieur le maire. wallaahi dëgg la gëj nañ gisee. monsieur le maire. namm nañ la de. kenn du yow. yàlla sa jàmm yàgg. amiin waay. maire député bi nga doon. yal na yem bi oyof sa kaw. yaa na nga nekk président de la amiin nekk na président sax. nekk nga président. Baro mooy adjoint président. maire nekk nga président ba pare. Matar Diaw jërëjëf. waaw jërëjëf. monsieur le maire tamit Matar Diaw kontaan na nuyu na ko. waaw mais nag gëj nañ la dégg. waaw. gëj nañ gis sa yónnee. suba jeex na daañu fa ñëw. merci. jërëjëf. merci kontaan naa. mais yow xam nga nag kaay ma toog ci suuf sax ñu gën a ràcc waxtaan. est-ce que tey ndogu ma. Mbaye ndogu waay ndogu. ndogu waxtaan ndogu ma. Mbaye bari ki yërëmti bi yaa ngi dund. maa ngi dund xale bi. waaw bu ñu tëddee guddi. am na caw sa xiir. kontaan naa merci. merci. dëgg la kaan yi yëpp dëgg la. voilà waaw xale bi. moom mooy bëgg rëy. Mbaye baa ni mu lay si moom daal di nga am. waaye yow kii damay ëff. Mbaye maa xoolal sa dugub si. wala garab. kaw xamal sama aaw maa ngi xamul yooyu. karafaat doon. di bàyyi bu ma tëdd rek. mu ne ma ko fàcc ma naa. Mbaye est-ce que xam nga ni xale yi ñun moo tax mag day takkam xale. waaye nag Omar. maa ngi gërëm Pape Diop. waaw Pape Diop baax. Pape Diop baax na de. ku baax. ku ñu jàppale la. Mbaye Diop Mbaye dafa am solo. ñu nit ñu mel noonu foog dëkk bi dina xam. merci. Mbaye mooy Xaadar Ndiaye. Xaadir Njaay tamit. Xaadar. lépp lu ñu nekk maag yow. suba ba ngoon. ma nga ca. ma nga ca. Mbaye nit ku baax yooyu dañ leen war di wane. jërëjëf. Pa Moussa Sañse. jërëjëf ku baax la. jërëjëf. waaw yàlla na sa jàmm. Mbaye yàlla na nit sa ñu baax ñooñu. waaw jëwriñ nag bi ngay wax sa xarit boobu. jëwriñ war nga ma ko présenter. non. yamal fi nga war a yem. jëwriñ dafa bëgg sëñ Touba Xaadim Rasul. waaw. balaa maa may sant Sadio maam Diarra bu soo ma ca Porokhane kenn du moom. waaw dëgg la. yaa ngi Xaadim. maamu sëñ Fallou. ndeysaan. maamu sëñ Abdou Karim Mbacke. maamu Baye Laat. waaye yow Omar jëwriñ yàlla na jàmmam yàgg. waaye Malick Diouf baax na borom DDS. kooku de moom jëwriñ Malick moom soo ko waxee sa soxla ay kayit bi rek la lay jox. waaw Mbaye. ci jamono ji dañuy soxla ci kayit bi poos moo gën a am yor Malick moom dafa woon ne problème bu mu am rek kayit la ak bi kayit bi kenn lekk ko. moo tax Macky Sall nekk président. comme moo tuddee bitigam bi de nan. DDS Diouf distribution service. Diouf distribution service. Diouf distribution service. waaw Diouf distribution service rek. kon baax na. léegi nag fu mu toll nii heure ndog jot ñu waajal ndogu. waaw daa mel ni heure bi jot parce que 19h24. waaw 25 lañ ñëw. tàmbalee xel yi café. waaw lii café la. waaw Mbaye sa bat ay Mbaye yaa ngi dugg. waaw yow àddina la mais nag may gërëm tamit Asek bu baax. waaw Asek yàlla na jàmm na. yéen a ngi waxtaan lu neex wala de am na ku ne seet nag de yéen a ko meeg si. kan la. ñun nag balaa ñu. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. na ngeen dafa def. yaa ngi Mbaye Sow. mukk saa yi. kan mooy Mbaye Sow. Mbaye sa woon nii. Mbaye Sow. Mbaye. wuyu. kaane ndox. léegi dugg ñu fi de yow yaa ngi fi indi. lan la yow. déglul yow indi woo ma fi. bàyyi galaas. Mbaye Sow. yow kon yow tal nga di dressé ndox. gars yi kaa yu dressé. yow yaa ngi mën a sama xaalis depuis boobu léegi may daw sa ginnaaw ngay jaay jox ma ñaaw luye sa ñaaral fi appartement bu belli bii loo xam ne nga jox ko xaalis bu takku bu muy dressé. cat macha allah. Mbaye Sow dama njaboot comme yow. yow yaa ngi dressé sama njaboot yi ngi dressé wuñu ñu ngi toog di ma xaar dogu. doon ma sama xaalis di ma doog te ma fekk la ngay dressé. doo leen yóbbu mburu. Mbaye fay ma sama xaalis. xaalis. Mbaye. Ndiaye kan nga la ci xaalis.
yéen itam bàyyi leen mu wax rek bàyyi leen mu wax. fay ma sama xaalis. mu leen fi indi problème. gis nga weeru koor boo si buggee am yiw yàlla nangu sa koor day fay bor. sallallahu alayhi wa sallam. mais di woor ba weer bi jeex ngay amal nit ki bor xolam bi tàng nga ne yow sa koor dina nangu loolu yàlla du ko nangu chef kii moom la sama xaalis dama bëgg mu fay ma sama xaalis. attention chef nga baal. bismillah. chef lii la la sama café la. tout sa café ñëpp ñooy naan na ñëpp naan. kër sëñ Touba la lu sayoon. Mbaye yow yaay kan ba yoral nit ki xaalis nu nga koo fay ba pare nga teg sa ndogu bu baax ak sa jongama indi sa xarit pour mu ndogoo fi mbaa du xaalisu jàmbur bi si nga jëndee lii luyee ci wallaahi jënduma ko ci de. loolu la def. xaalis boobu chef. oui chef man xàmmee naa la sax. xam nga xaalis boobu. fan nga ma xàmmee. fan nga ma xàmmee. yaa nekk chef commandant brigade Hann Bel-Air. waaw yow la. waaw waxal acca. c'est que xam nga kii. kii du ma fi jógee moom moo te sama xaalis fayoon na ko chef mi ngi nii dafa nekkee di leb nit ñi. non musuma leb kenn yow rek laa leboon. def lu ko neex. non leb ma kenn. voilà Mbaye yow yaa moom nit ñi yow ah ok si kon baax na léegi nag yaa ma fi indi woon bu dee mën nga koo fay nga fay ko léegi soo ko mënul ni daal nii nga rek da ngay tëddi fu mu jëm. fu mu jëm nag ñoo ngi lay yore lay xaalis ni ba pare tëddi nelaw si jàmm comme jëm xam na ko paquetage gendarmerie lañ jëm. dem moom sama jàmm dem moom day da nga see bëgg a topp bu ko may dara. sa kii di wax da see bëgg a topp kon man damay dem. bañ a ka dem Mbaye wéy di jaay nag waa chef Ndiaye kan chef. bi ma teg nag Ndiaye chef kenn du ko yëg. chef baal la. ay Ndiaye yéen a dinaa ko chef. looy gérer. situation. gérer loo ma la chef gérer loo ma ko sama damay plainte. damay plainte. kay kay kay. chef déglu ma damay plainte. suñu demee brigade ba yéen ñaar ngeen réglé ko chef man dew ma brigade. lu ma fay def. demoo dégg nga yaa indi woon dugal ñu dem balaa ñu laaj boo xaar man naan dugal surtout nga dem rek Omar dinaa ko gérer. dugal bàyyi dugal Omar yaa ngi Mbaye kii chef chef na dem. du gérer bàyyi nga baal ma chef bu ngeen ko dégloo du dem de. Mbaye naa ko gérer may ma café waaye Mbaye jot na bu yàgg. jox ma tàngal ma am